njaaloo juróom benn bon bon a ngi ci nit kuy njaaloo am na ñetti bon bon fii ci àdduna ak ñetti bon bon ca àllaaxira bon bon bu njëkk bi ci àdduna mooy wërsëgam day néew. na nga xool ñaari commerçant ñuy jëndindoo marchandise di jaayandoo kii yem ci soxnaam kii moom yemul ci soxnaam nga xool leen kii yemul ci soxnaam dana mujj ñàkk bay lekk kii yem ci soxnaam. ñaareel ba mooy lan ab njaalookat lu mu diwu kanam gi day ñuul kukk du am leeru kanam mukk. ñetteel ba nag ab njaalookat koñ ba mu nekk moo ciy gën a gàttu fan. na nga ko xool rek koñ boo xool gis fa ko am téeméeri at ak ñaar fukki téeméeri at ak fanweer boo ko xoolee rek góor gu maandu la boo ko xoolee rek jigéen ju maandu la njaalookat du am téeméeri at mukk njaalookat du gudd fan mukk ci ñuy gën a gàttu fan la ñuy bokk. xanaa loolu bu ci dara nekkutoon bëggalam yàlla xanaa yooyu rek jar na moytu ko. bu dee àllaaxira na ñett ñi ci merum yàlla ak isaab bu tar ak tàbbi sawara. góor gu dul yem ci soxnaam ak jigéen ju dul yem ci borom këram sëñ bi kenn mënu koo teree dugg safara day dugg ba noppi kay leen soog a xew faaw dana dugg safara. yonent yàlla Muusaa dafa laaj suñ borom ne ko waaw ki njaalookat moom lu koy xaar ëllëg suñ borom ne ko danaa ko solal mbubb moo xam ne ku ko tegoon ci montagne yu doj mu def dóom. nee na koy njaaloo ba faatu maa ngi ko préparé mbubb moo xam ne mbubb moomu ku ko solaloon montagne mi doj montagne mi def dóom màbb.